waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom ñeen fukkeel bi ak juróom benn mooy numéro 96 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci baale nit tooñ la nga mën a fayu ba pare baal ko nit tooñ la nga ne mën naa ko bàyyi yàlla de bu ëllëgee yàlla atteñu fay ko lim ma tooñ nga ne baal naa ko te yàlla rek tax duma ko topp ci dara tey ñu ñëwaat ci beneen mbir boo xam ne dafay joxe xaritoog borom bi tabaraka wa taala yàlla ci boppam ne dafa bëgg ñi mel noonu loolu mooy rafetal jëme ci nit ñi baale googu ñu doon tudd ci la bokk rafetal jëme ci nit ñi daanaka lépp luy jikko bu rafet bu nit di def rek da ciy dugg lépp lu nit ki def ci mbir yu rafet jëm ci nit ñi rek da ciy dugg kon moom mooy gën a matale mel na ne daal moom mooy kër gi yépp baale ci la faj aajoy nit ñi ci la loolu defoon nañ ci waxtaan ca gannaaw fexe ba lor du jóge ci yow jëm ci ñoom ci la waaye fexe ba seeni lor sax nga di ko fegal ñeneen ba duñ ci tàbbir ci la buntu la boo xam ne ni mu yaatoo yàlla rek ko xam loolu nag borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg maanaam dafa bëgg nit ki nga xam ne day dox di rafetal ci digganteem ak boroomam bay jaamu yàlla di bàyyi xel ne buy jaamu yàlla day bàyyi xel ne sax maanaam dafa mel ne maanaam mi ngi gis yàlla ndax ni muy rafetale jaamu yàlla gi buy julli buy woor lu ci ne na ko yàlla bëggee rek la koy defee rafetal ci digganteem ak boppam waaye rafetal ci digganteem ak mbindeef yi suñ borom bi tabaraka wa taala wax ne wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin nee na dee leen rafetal yàlla de dafa bëgg ñuy rafetal rafetal mën naa amee nu ne da ngay gis ki nga xam ne dafay faral di dimbali ñi ñàkk ñi ci arab ñi ngi koy faral di wooye muhsin mooy ko xam ne ab rafetalkat la
nga xam ne ku ñàkk rek sa xel ci moom lay daw jëm ne ah diw dey ku dem ci moom dana la fajal sa aajo imma dana la may wa imma dana la lebal te boo demee loolu nga wax noonu nga fay fekk wala boog bu dee ne mënu ca dara yi da nga yëg ne dana jóg di dox ci sa aajo ci moom daal dana ko itteel kooku ab rafetalkat la nit ki mel noonu nga xam ne aajo yi nit ñi da koy itteel heure bu xasee yëg aajo yi nit moom dana ko jaral sax léeg-léeg muy sacrifier ay aajoom loo xam ne moo ko waroon a moom moo ko waroon a dunde moo la ko gën a aajowoo waaye aajo ji nga yëg jim yëg sa aajo jim yëg jaral na ko mu jël lii nga xam ne ak njabootam la ko naroon a jox wala moom moo ko naroon dunde jox la ko daal toog moom kooku ab rafetalkat la daa bokk ci rafetal ki nga xam ne dafay romb fee ka ñàkk bay yalwaan ndeysaan xolam jeex mu toog di xaraat naan xoolal man maa nga toog ci kër gu rafet di yor oto bu rafet dëkk fu rafet xoolal kii nga xam ne nit la comme man yorul sax dara bay génn ci mbedd mi yalwaan ndeysaan mu daal di dem ci këram génnee ay yére génnee xaalis génnee lépp lu man rek ñëw di ko jox te kenn du yëg sax ndax rek yërmaane jum am ci moom kooku ab rafetalkat la daa bokk ci ki rafetal ki nga xam ne masalan léeg-léeg day gis ku feebar te amul lum fajoo ndeysaan mu xool boppam daana xoolal man maa ngi wér di dund gu baax sama mbokkum jullit tey wala sama mbokkum nit rek feebar na amul lum fajoo ndaka lay dundeeti mu daal di jóg tàmbali di ko dimbali moo xam ci alalam moo xam ci xam-xamam moo xam ci lu manti doon ba da koy jaral sax bu doon temps la mu def ca ay fan bu doon alalam la mu def ca loo xam ne moom sax boo demee te mu loru ci kooku ab rafetalkat la kon boo dee xool rafetalkat dëgg-dëgg lii ko yàlla njëkk a jox mooy xol boo xam ne dafa yëg mettitu keneen xol boo xam ne dafa yëg aajo yi keneen xol boo xam ne dafay dund ba nga xam ne heure bu gisee nit kuy loru moom duutu xool boppam waaye nu muy def rek ba dindi kookee ca loru googee loola moo koy itteel foo fekk nag koo xam ne du rafetalkat xol ba moom du dund mooy bu la du fekkoon fii ngay lab sax mën na la faa romb wala mu taxaw di la photo amul soxla ci yow xol ba dundul rafetal nekkul ne rek ci alal rek nga ko mën a defee waaye ba ci sa kàddu wala sa daraja gis nga kat koo xam ne dañ koo tooñ nga man caa wax tooñ giñ koy tooñ dakk nga daal di jug ne bu ko kenn tooñati kooku li nga def ak rafetal la mbaa nga mën a taxaw défendre ko ba keroog ñu tooñ ngay teggiku moo xam ci wàllu yoon la wala feneen fu mën di doon loolu ci rafetal la bokk mbaa nga mën a wax ak kilifa goo xam ne mën na koo faj nga dem wax ak moom ñu fajal ko ba nga xam ne tooñ giñ ko tooñoon yépp daal di teggeeku loolu yépp ci rafetal la rafetal bokk na ca masalan rafetal ci nit ñi ci tas xam-xam loolu sax mooy rafetal gi gën a rëy loolu tax yonent yi ñoom ñoo gën a rafetal képp kuy rafetal ndax lan ñoom ñoo xamal nit ñi lépp loo xam ne tey xam nañ ko ci wiiw kon di tas xam-xam di xamal nit ñi li leen di jariñ loola mën nga ne mooy ndayu rafetal xamal nit ñi lan mooy wéetale yàlla bañ mën a wéetal borom bi ndax bu ëllëgee ñu mucc ci sawara dugg àjjana foofu la rafetal mën a yem xamal nit ñi lan mooy sunna ndax ñu xam ko ba topp ko bu ëllëgee yàlla gërëm leen foofu la rafetal mën a yem xamal nit ñi lan mooy danger bi nekk ci bokkaale lan mooy danger bi nekk ci toppi bidaa lan mooy danger bi nekk ci mooy yàlla ba bu ëllëgee suñ borom bi tabaaraka wa taala du leen mbugal nga xam ne yow da ngay dox seen diggante ak mbugalu borom bi tabaaraka wa taala foofu la rafetal mën a yem
ndax nit ki kat boo ko doon jox alal judul jeex te fekk ne mi ngi defi bokkaale nga gis ko ca ne ci ciel yaa ngi rafetal ci moom ci àdduna de mais bis bu duggee bàmmeelam ba tàmbalee mbugal ma boobaa dana xam ne defalagoo ko woon dara. kon rafetal bi gën a rëy ci rafetal gi mooy ngay fexe ba nit ñi di gindeeku nit ñi di tege ci yoonu yàlla di aw ci yoon woowu di dem ñépp di dugg àjjana. rafetal goo xam ne fin ba mooy nit ki day dugg àjjana nit ki day mucc ci sawara. kon loolooy rafetal dëgg sax moo tax léeg-léeg da nga gis waajur woo xam ne ndeysaan day sonn ci rafetal ci doomam jëme ci doomam ak njabootam waaye benn côté rek lay jëme mooy duñ xiif duñ mar duñ rafle dañ dëkk fu baax lépp loo xam ne aajo woon nañ ko ci wàllu alal dana ci taxaw waaye nag côté di seen diine côté jàngal leen côté yar leen ci yarub lislaam ba nga xam ne ci li yàlla bëgg la ñuy nekk di sori li yàlla bañ boobu moom yoonam du ca nekk kooku dëgg la ma ngay rafetal ci côté waaye mi ngi ñaawal ci côté fekk na sax côté ba nga xam ne moo gën a am solo ci rafetal mu négliger ko parce que ki nga négliger ci côté boobu jàngaloo ko xamaloo ko bam faatu te fekk yàlla gërëmu ko mu tàbbi ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala kooku addunaam yëpp maanaam àllaaxiraam yëpp yàqu na te ku sa àllaaxira yàqu musiba la. kon rafetaloon ci moom fexe ba nooy def ba rafetalal àllaaxiraam comme ñi nga rafetale addunaam ñi nga neexale addunaam foofu la ak rafetal tàmbale. moo tax ku sab xol di dund dëgg xam-xam moom foo jaar da nga ci jëm ci rafetal ci nit ñi ginnaaw bi nga ci rafetalee sa bopp mooy lan mooy nga jéem a jóg jëm jàng ci ba am loo ci mën a jottali wala boog nga jël la ñuy jottali di jottali nga di ko jottali ñeneen mooy di ko tas. kon tas xam-xam ci moyen boo ko mën a defee moo xam yaay wax moo xam da ngay jël la nit ñay wax di ko tas loolu la mooy cosaanu rafetal maanaam moo ca gën a sax rëy moo ci ëpp solo lépp loo xam ne lu jëm ci yërmande la nit ki di ko am ci moroomi nitam loolu ci ak rafetal la bokk. moo xam jëm ci say soxna nga yërëm leen moo xam nga jëm ci say doom moo xam nga lu jëm ci say dëkkandoo moo xam lu jëm ci nit ñi ñi ñëw doole ñi ñu tooñ ak ñi feebar ak ñi ñu tëj kaso ñépp loolu rafetal la. rafetal daa àgg sax ba ci yi nga xam ne da nga koy jëfandikoo na nga rafetal jëfandikoon wa masalan xar mi yàlla la digal nga ray ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay yàlla dafa bind ak rafetal ci mbir mi yépp fa ida qataltum fa ahsinu al qitla wa ida dabahtum fa ahsinu dhabha nee na bu fekkee ne da ngeen ni ray di leen rafetal ni ngeen ni raye ngeen dee rendi xar mi di leen rafetal ni ngeen ni rendee xar mi daasal paaka bi bam ñaw bu ko defee booy tër rek muy dem waaye jël paaka boo xam ne bu xomaag la wala boo xam ne bu ñëwul la di ci rendeem xar nga xam ne rend bi mën naa jël juróomi minute jëm kaw xar mi di mbugalu loolu lépp bokkul ci rafetal. kon lépp loo xam ne lu jëm ci yërmande la rek ak rafetal la loolu nag garaat la boo xam ne ki koy def suñ borom tabaraka wa taala dane lan mooy ak payam lu dul àjjana hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan nee na mu ndax payuk rafetal du dara rek lu dul ñu rafetal jëme ci moom ki nga xam ne day def lu baax jëme ci nit ñi ndax payam du dara rek lu dul yàlla fayee ko lu baax beneen ba mu ne lilladina ahsanu al husna wa ziyaada nee na ñi nga xam ne ñooy rafetal ñooñ dañuy am àjjana yàlla nag tegal leen ca lam leen cay dolli te mooy ñu gis borom bi tabaraka wa taala am gërëmam. kon jullit bi fexe ba jikko boobu nga xam ne moom lu ne rek day xool ndaka lay mën a def ba rafetal ci jëme ci nit ñi loolu mën na ko mu bokk na sax ci li gën a gaaw moom ci andil ko xaritoog borom tabaraka wa taala ndax yàlla dafa bëgg xeetu nit kooku yàlla loolu la bëgg la bokk na ci ñim gën a bëgg ci nit mooy mu gis ne nit ki dafay dox rek toujours rek di rafetal jëme ci nit ñi. bokk na ci rafetal googa fekk ay diggante yu ñaaw nga di ko defar
comme nim jàlle woon ci ay waxtaan maanaam defar ay diggante loolu yàlla daf ko bëgg. bokk na ci rafetal googa rafetal ci deru nit ñi ba nga xam ne doo ci wax lu ñaaw ak di leen défendre foo fekk kuñ toog di ko jëw nga défendre ko te yow doo jëw kenn ndax kay jëw moom rafetalatul kooku mi ngi ñaawal. bokk na ci rafetal googu fexe bàyyi lépp loo xam ne ay xuloo la ay saagaante la ay yooyu yëpp maanaam jikko yu ñaaw yooyu yëpp nga sori ko xam ne doo saaga kenn doo xas kenn doo tooñ kenn. jëmmi tooñ ci boppam bokkul ci rafetal maanaam safaanu rafetal la lépp luy ak tooñ rek boo ca nekkee yaa ngi ci safaanu rafetal. bokk na ci rafetal mooy nga doon koo xam ne ku wóor nga ba nga xam ne doo nekk di lekk alali nit ñi ak di leen trian parce que kay rafetal moom mooy jël alalam di jox nit ñi waaye soxlawul di jël ci alali nit ñi di lekk di leen trian xalaatu ko déedéet loolu du doon xalaatam mukk. kon kay jël alali nit ñi ki nga xam ne day jël ger wala muy jël luñ ko loo xam ne maanaam keesu réew mi la wala dara mu di ko këpp di daaw ak moom ñu koy topp naan ay auditeurs yu kenn xamul kooku yëpp rafetalul. kooku dafa mel ne fekk ku yelwaan nga këpp yelwaan nga daw ak moom ndax kooku mi ngi rafetal ci ki yelwaan déedéet ki yelwaan kay da nga koy sarax. moo tax ñi rafetal bu doon ne ñoo bari ci société bi ñëpp dañuy ànd dund gu neex waaye tay li naqari dund gi mooy nit ku dul rafetal. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي